Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. Salam alaikum, maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre à travers Dakar 7 donc di jaaral ci nuyoo boobu di ci dugal sénégalais yëpp. di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal naataange di jiital ci nuyoo bi le président de la république son excellence Macky Sall donc man maa ngi tudd Issakha Diop man maay maire de la commune de Pikine Est. waaw sunu parcours politique bon ñun yàlla dogal na ñu nekk ay ndaw donc xëy na comme parti politique moom alliance pour la république rek la ñu xamagum ci sunu engagement donc vraiment mosuñu woon def politique avant xëy na sax en certain moment xalaatuñu ko woon. mais yàlla dafa dogal bi ñu gisee injustice bi nga xam ne ni teg nañ ko le président de la république son excellence Macky Sall. donc vraiment bu ñu gisee ñu tooñ ko ba pare bu ko néewal doole dañu xam ne xëy na dafa am yéene bu mag ci Sénégal donc ci lañ jug laxasaayu pour jóg accompagner ko xëy na li ci jiitu moom c'était peut-être engagement boo xam ne nii comme sympathisant la woon. donc mais bi ñu demee daal ba nga xam ne ni waxtaan nañ ci ak suñu mbokk suñu jege ñaale ci lañ jël décision wu engagé wu politiquement à ses côtés et boobu ba léegi nag ñu nekk si wetam di ko jàppale ba yàlla jox ko réew mi. bon liñ ciy wax moom mooy d'abord dañuy njëkk a ñaawlu mais aussi dénoncer comportement anti-républicain bi nga xam ne ni moom lañ gis opposition bi di ko adopté de plus en plus. ndax tey marche boobu noonu échec la ndax li ko lal moo nekkul woon opposition pour man fi ñu koy xaar mooy mu andi ay proposition mu war a mun a constituer alternative mooy maanaam bu ne lii baaxul nga mun a andi leneen ni lii moo baax mun ko fa teg mais opposition bi ñu am Sénégal wax dëgg yàlla opposition grand place seen marche bi mun woon nekk lu dul échec. beneen bi aussi seen comportement bi nga xam ne moom la ñuy dénoncé mu nekk un comportement anti-républicain ndax dañu nekk ci république boo xamante ne tey dëgg la constitution bi mayee na sañ-sañu képp koo xam ne ni citoyen nga mën a exprimer sa accord wala sa désaccord ñu jox nga am sañ-sañu marche nga taxaw ne da nga bëgg def marche préfet may la sañ-sañ bi te munoon laa wax ne la xëy na am na ay xat-xat xëy na am ay jafe-jafe bàyyil ba beneen jamono mais mu may la ko ba pare définir la itinéraire nga ne ko man yow mi nga xamante ne nii xëy na yow la ñu dénk nga war a doxal loolu ci réew mi itinéraire bi nga ma tànnal lu ma ko def itinéraire bi may tànnal sama bopp lay def loolu ce n'est pas sérieux te nekkul yoon nekkul lu ñu mun a rafetlu te ñu ngi koy ñaawlu di demander vraiment opposition bi nga xam ne comme ni nga ko waxee ay ancien premier ministre ancien président assemblée nationale ancien président sénat pour man seen comportement war na wuute ak ñi nga xamante ne xëy na musuñu xam république musuñu xam état nan lay fonctionner. Macky Sall fii kenn fàttewul li muy opposé wu musta saaga musta wax lu ñaaw musta forcer barrage musta taal musta yàq te pour man loolu la ñuy xaar ci un leader politique. donc vraiment ñoom aussi ñu ngi leen di ñaanal ñu delloo ci seen xel xam ne bëgg nguur taxu cee jot. Nous sommes dans un état de droit donc il faut que force reste à la loi mënuñu jël ay forces de l'ordre bàyyi leen noonu di leen exposer ay nit parce que simplement dañu bëgg a politique tey ñuy dem di dal seen kaw donc loolu mu leen fa fekk ci ay kilifa ñii di daw ñu di leen dàq ji ñii teere ji ay stade Demba Diop ñii daw di dugg biir RTS ñii dafa fàtt seen dàll ñii doon rawal ci ay taxi loolu dafa ñaaw pour des leaders de l'opposition parce que ñu ngi leen doon xaar ci ay proposition yoo xam ne day jëm ci wàllu vision politique jëm ci wàllu programme te tey gis nañ bu ñu fi nekkee boobu ba léegi opposition bi mosuñoo attaqué président de la république ci bilan. ndax lii ñu gis fii Sénégal nekkul lu ñuy gis ci yeneen opposition réew mi joxe naa sànq exemple président de la république Macky Sall mais opposé wu na fii si biir réew mi te kenn mosu koo gis mu def affaire yi nga xam ne nii vraiment amul benn amul benn réew ci àdduna bi. du États-Unis du France du benn réew boo xam ne ni tey mun ngaa marche n'importe où mun ngaa marche n'importe quand mun ngaa marche n'importe comment te loolu bu ñu ko naxee sénégalais di wax ay waxu droit constitutionnel la mais droit constitutionnel mais dañ ko encadré te président de la république li nga xam ne moom lañ ko jox ci responsabilité au niveau sous-régional au niveau africain au niveau international amul benn président boo xam ne ni jox nañ ko responsabilité jox nañ ko cër gu toll noonu donc loolu bu dee ñoom jàpp nañ ne mun nañ ko yàq dañuy nax seen bopp seen image la ñuy yàq ñoom donc mënuñu ragal opposition bi te suude boobu noonu ngay wax man jàpp naa ne nekkul suude bu am ndax alliance de façade la dañu nekk ay responsable politique yoo xam ne ni xëy na kenn ku ci nekk ci yow xam nga ne pesé woo lu bëri te ñi nga gis ñi ci opposition bi yëpp ci élection yu mujj wax ma si kan moo gagné centre de vote am wala bureau de vote am tey boo doon xool opposition bi yëpp nga dajal leen nga gis ci kenn doo ci mën a génne boo nee benn doo lim ñaar koo xam ne gagné na bureau de vote am wala gagné de centre. nekkuñu opposition bu ñu mën a ragal parce que amuñu poids électoral boobu amuñu vision politique boobu mais amuñu proposition yi parce que tey comme fi may waxee li ñu leen doon xaar président Macky Sall tëgg na plan Sénégal émergent proposé ko Sénégalais muy dox
ñuy gis ay infrastructure barki démb la jógee Saloum ak Tambacounda ak Kédougou ñëpp gis la mu fa def mais tungu ne du teew nuy nataal weddi gis bokkuñ xamoon fi ci Sénégal mooy président bu yónnee ministre de l'agriculture yónnee premier ministre mais kii dañu am président boo xam ne nii moom day aller à la rencontre des populations et en permanence donc loolu noonu il faut ñu comprendre que tey loolu mënul nekk loo xamante ne nii sénégalais duñ ci am estime ci moom duñ ci am ci moom considération te jàpp naa ne sénégalais fi ñu teg président de la république te depuis bi mu toogee ci bopp réew mi ak léegi muy 2012 25 mars 2012 dégale nañ fi juróomi élection yoo xam ne yépp président de la république ak mouvance am ñoo ko gagné. te pour opposition pour man dañuy nax seen bopp xam nga tey Sénégal bu dekkee 45 département la yow nga toog ci benn département xëy na sax nga gagné ko bëgg a méngale benn département boobu ak 44 département donc loolu pour man nax sa bopp weesul loolu te ñoom ñëpp seen politique pour man dañ ko concentré waxuma sax ci benn région pour ñoom seen politique Dakar la te Dakar bi du sax région de Dakar ñoom seen politique département de Dakar pour ñoom foofu la politique bi am. waaw ka Barthélémy moom vraiment li ma ci njëkk a comprendre mooy nit la koo xam ne dafa jàpp ne moom action politique am ci média la war a jaar mooy di def le buzz tout le temps. tey population Sicap Liberté ñëpp te moom je pense reconnaître na ko ne liggéey lu tax ñu war ko falaat nee na moom mouvance su taxawu Dakar moo ko yóbbaale mais ñoom maire yi amuñ dara lu ñu mënoon présenter comme bilan parce que amuñu woon xaalis tey ñun ñi nekk ay maire ay naataangoom amuñu xaalis mais ñu ngi def ay réalisation mu génnee fii da ngay gis infrastructure boo xamante ne coûté na plus de 30 millions su nekkul liste Benno Bokk Yaakaar du mës a nekk député donc liste Benno Bokk Yaakaar boobu ko fal bu demee ba ne jàpp ne da ciy génn mais logique nee na daf ciy génn ne dafay démissionner si bureau assemblée démission boo xam ne ni veille mu leer la ne yow amatoo confiance su leader bi la fa proposé woon leer na dañu la fay jël tey loolu buñ ci jógee mu ñëw di wax way sama immunité nañ ko dindi dama bëgg mbir yi leer musul bëgg mbir yi leer su ko bëggoon bi mu nekkee député si lay demander ñu lever immunité parlementaire te député Cheikh Seck wax na dëgg tey dama bëgg ñu dindi sama immunité parlementaire da ngay toog ci télé yi di ko wax c'est comme si man mi wax ne dama bëgg ñu décharger ma sama fonction de maire te ma xam yoon bi may jaar pour bañ a nekkati maire donc taxaw di ko wax ci télé yi taxul mu dëñ dafa am yoon booy jaar nga présenter sa démission donc moom loolu lañ koy demander te li ñuy xaar ci moom mooy mu être logique jusqu'au bout dafa démissionner de Benno démissionner du bureau de l'Assemblée nationale na démissionner de son poste de député parce que député boobu ñu wax ne askan bi ko jox askan bi jox ko coalition Benno Bokk Yaakaar moo ko investir suñ ko investir loon du nekk benn député askan bi na démissionner de l'Assemblée nationale su fekkee il veut se mettre à la disposition de la justice. Gis nga le temps de la justice n'est pas le temps de la politique Barthélémy Diaz pour ñu fàttali ko dafa am nit ku faatu ci ay jëfam Barthélémy Diaz ñu ngi koy fàttaliku ñun ñëpp moom moo taxaw ci télé bi ne tiire naa balu fetal ñetti nit jam naa ci ñett kenn ki sax njort naa ne dee na bu ngeen leen soxlaa xam dem leen ci hôpitaux yi Barthélémy Diaz moo wax loolu. beneen bi ñun ñëpp gis nañ ay image am ci télé bi mu yore fital di tirer ànd ak ay garde corps ñu koy bumax di ko encourager pour muy tirer comme cowboy léegi tey lan lañ bëgg que jëf ju ñaaw jooju moom mu def ñu ne léegi daal vraiment nañ ko maslaa ñu gas ko suul mais Ndiaga Diouf doomu aadama la Ndiaga Diouf du xar du béy bu dee nit la doomu aadama la bu am ay wayjur am ay mag am ay rakk am yaay am papa donc kooku pour man ne serait-ce que pour sa mémoire dañoo war a am taxawaay pour moom ñu leeral mbir yi léegi nag li nga xam ne ni pour man daal moom moo am solo mooy il faudrait que dans cette affaire que justice soit faite que justice soit rendue donc moom nag li ñu koy demander ndax am na ci loo xam ci moom la aju dafa am immunité parlementaire immunité boobu noonu na demander ñu lever immunité parlementaire am mooy benn ñaareel bi ñu ngi demander démission am président de la république ma cité ko encore en exemple bi nga xamante ne ni jóg nañ di ko créer ay jafe-jafe ci assemblée nationale ba mu démissionné ci PDS dafa dindi lépp luy mandat boo xam ne PDS joxoon na ko moo xam mandat wu maire la boo xam ne dafa xeexoon ci goxam ba am ko mais sous la bannière du PDS boo xam mandat wu député boo xam ne da ko amoon mandat président assemblée nationale loolu yëpp mu dindi ko déchargé wu ko delloo leen ko gor noonu lay def munoo def njaaxum ba pare ne njaaxum boobu kenn du ko tudd njaaxum boobu kenn du ko leeral di wax ne dama bëgg mu leer mais da ngay démissionner de l'Assemblée nationale. waaw li ñu ciy wax nag mooy yàlla dafa dogal Pikine Est sori su ñun lool beneen bi ci des suñu borom may ñu chance ñu jiite ko donc te ci jiite boobu tey ci histoire Pikine Est ñu ngi doog a taal na peut-être ndaw bu am suñuy at wala bu ko jegee ci histoire Pikine sax laay wax pour dénk ko responsabilité boobu donc moo tax ñun dañu jàpp ne on n'a pas droit à l'erreur et on doit réussir coûte que coûte.
donc bi ñu ñëwee vraiment li nga xam ne waroon nañ ko fi def ci gox bi bëri na mais dañu jëloon comme priorité la santé et l'éducation. Santé bi ñu ñëwee yàlla dogal ñu am ñaari poste de santé yu nekk ci gox bi mais ñu nekkoon dans un état de délabrement très avancé ñu yàlla dogal ñu ñëw ñu defaraat ko parce que kaaw cité pépinière ñëpp yëgoon nañ ko ñu doon sotti def ay sotti ci médias yi ndax dal bi dafa daanu woon donc ñu reprendre lépp defaraat ko. Logement wu ICP yi aussi mooy infirmier chef de poste yi yàlla dogal na mu nekkoon ci état bu doy waar ñun aussi ñu mobiliser beaucoup de moyens jàppale leen ba ñu defaraat ko. Maternité bi nga xamante ni moom lañ fi am muy maternité Touba Diacksao aussi ñu réhabilité ko donc jàppaleen ci équipement mais aussi jàppaleen ci ay médicaments yoo xamante ni vraiment dina tax ba population yi bu bëggee faju mu yomb. Beneen bi ñu taxawal mutuelle de santé aujourd'hui la commune de Pikine Est mooy première commune bu lancer initiative mutualiste fexe ba taxawul mutuelle de santé boo xam ne tey population ñëpp war nañ mun nañ ci adhérer képp ku feebar mun a faju te si loolu aussi ñu préciser que dégager nañu montant wu 2 millions de francs CFA boo xam ne dañ ko teg pour war a mun a wàññi charge wu ñi nga xam ne loolu la ñu waroon fay comme cotisation pour war a mun a bénéficier des avantages de la couverture maladie universelle. bu ñu jógee ci loolu ci wàllu éducation comme que suñ beneen priorité la woon ba ñu ñëwee ñu gisoon ci école yi ne dañu manqué woon matériel informatique. amuñu woon ay ordinateur amuñu woon ay imprimante amuñu ay photocopieuse ñu doté 8 écoles Pikine Est yëpp ñoom ñëpp ñu jox leen ordinateur jox leen imprimante jox leen photocopieuse ba nga xam ne lépp lu ñu soxla xëy na ci wàllu xarala dootuñu soxla di jéggaane wala ñuy génn ci biti dem di ko uti. bi ñu jógee aussi école yëpp dem nañ fa ñu installé li ñuy woowee ay cantines scolaires ak ay boutiques scolaires donc cantines scolaires yi daf ñuy permettre ñun xale yi ñu mun leen téye si biir école bi di leen mun di jox ñuy lekk di naan ci ay njëg yu yomb. ndax cantine boobu mairie bi moo koy jël en charge mettre ko à la disposition de l'école ba nga xam ne ki koy exploiter xëy na dina am ay charges d'exploitation yu si bëri yoo xam ne dina ko wàcc yu demee ni location wala yeneen. beneen bi boutique scolaire yi li ñu ci jublu mooy fexe ba xale yi di war di mun di am li nga xam moom la ñuy soxla pour jàng muy seeni fourniture vraiment ak matériel didactique lépp lu ñu ci soxla rek ñu war ko mun a am ci njëg bu yomb ci biir école yi. li nga xam ne ni aussi defal nañ ko école yi. donc tabax nañ benn bibliothèque boo xam ne nii pour école Pikine 3A la mooy école 3 école El Hadj Mamadou Kabir Mbodj am nag beneen complexe boo xam ne ni taxawal nañ ko boo xam ne dafa am benn salle multimédia dernière génération am aussi benn bibliothèque ci kaw boo xamante ni tey képp koo xamante ni daal bëgg nga yokk sa xam-xam wala amoureux de la lecture nga wala vraiment bëgg nga lire nga mun ko am espace foofu noonu donc comme li nga wax ci suuf mu nekk espace boo xam ne nii képp kuy ndaw bëgg a gëstu bëgg a sàkku xam-xam ci wàllu xarala yi soo ñëwee di nga mën a am cadre bi vraiment ba li nga bëgg ci xam-xam pour war ko mën a yokk ci sa xalaat nga war ko fa mën a defee donc en face aussi am nañ projet d'aménagement boo xam ne fii dañ fa war a nekk benn jardin boo xamante ne nekk aussi espace wifi boo xam ne ni ñëpp ñoo xam ne ci askan bi lañ bokk ku ci ñëw di nga war a mun a connecté wu di xam li xew si àdduna bi donc bëri na aussi yeneen réalisation yu bëri yoo xam ne wax dëgg yàlla lu demee ni éclairage public bi parce que bi ñu ñëwee Pikine Est mosu ñu fee fekk politique d'éclairage ñëw rek vraiment boo xoolee li doon tàkk si lampe yi motul 20% ci li nga xam moo fi nekk parc bi ñu ñëwee aussi ñu taxawal benn programme boo xam ne ni sur 3 ans la donc chaque année ñu am benn phase bu nu gagné actuellement nous sommes à 80% donc en espérant peut-être d'ici déwén ñu mën a yegg à 100% d'éclairage au niveau de la commune donc vraiment entre autres réalisations bëri na si daal yoo xam ne ni xëy na ku ko doon lim fii ba suba du jeex mais daal li ko waral rek mooy sunu yéene ak sunu bëgg-bëgg ci Pikine Est. Ah non wax dëgg yàlla amul benn coow sunu diggante daf ne nag politique moom chaque jour dina am événement yu am des fois ñu tudd la si wala tudd ci sa tur fekk boobu xëy na yow yëgoo wala tinulu mais wax dëgg yàlla bu dee kooku ngay wax muy responsable Awaña donc wax dëgg yàlla amul benn jafe-jafe la sunu mag la sunu xarit la responsable politique la boo xam ne bu mag boo xam ne ni macha allah sunu borom may nañu ay relations yu baax may nañu ay relations yu rafet te ñu ngi koy sàmm ci muy moom muy man. waaw non ñun pouvoir bi moom fii à Pikine wax dëgg yàlla xam nañ yoon bi ñuy jaar ba gagné parce que yàlla jàppale nañu la coalition Benno Bokk Yaakaar depuis 2012 élection bu fi jaar dañ ko gagné. parce que xam nañ peut-être yoon bi ñuy jaar donc xëy na li may demander waat rek sama bopp di ko demander aussi à tous les responsables mooy que ñu redoubler d'efforts yokk seen engagement yokk seen taxawaay sur le plan politique ba nga xamante ne nii victoire yi ñu doon am victoire bi yi ñu jëm dina nekk victoire yu ko gën a leer victoire yu ko gën a yaatu parce que jàpp naa ne aujourd'hui la coalition Benno Bokk Yaakaar mu ngi gën a yaatal ay mbaggam ci réew mi
te loolu aussi ñun en tant que leader au niveau local dañu war a gën a ñun aussi yaatal suñu champ d'action képp koo xam ne yaa ngi woon feneen ñu fexe la andi ñi fi nekkoon aussi ñu fexe leen maintenir ñu continuer le travail politique continuer le travail de terrain ba élection législative bi ñëw dinañu mën a gagner largement le département de Pikine comme ni ñu ko defoon ci élection yi ñu romb yëpp. waaw effectivement donc liggéey moom du jëf du parfait maanaam jëf du mat 100% parce que suñu borom rek moo mun loolu mais li nga xam ne daal am nañ comme ambition mooy lépp lu am problème fii ci Pikine Est bi balaa sunu mandat di jeex ñu régler donc loolu mooy suñu ambition. Marché syndicat aussi comme ñëpp ni ñu ko constaté marché la boo xam ne ni dañ ko fekk ci situation bu doy waar bu jéggi dayoo avec un désordre indescriptible désordre boo xam ne kenn mënu ko sax xayma bi ñu ñëwee aussi jéem nañ ci tey ci histoire u Pikine amul benn maire boo xam ne mus naa libéré avenue El Hadj Malick muy tali Icotaf avant ñun amul benn maire ñi ko fi tenté woon ñëpp duñu bàyyi mais tey képp ku romb si tali bi xam ne il y a une nette amélioration donc ci projet d'aménagement yi ñu am aussi tali Icotaf bi dañ ko war a def en 2x2 voies war a def aussi la route des Niayes en 2x2 voies il y a aussi 2 routes secondaires yoo xam ne dañ ko war a def au niveau de la commune de Pikine Est plus train express régional bi war a jëm ci raay ba yaakaar nañ ne projet yooyu yëpp bu paree donc vraiment ñu maintenir niveau d'éclairage bi ak yeneen infrastructure ak aménagement yi ñu war a def gëm nañ ne Pikine Est dina bokk ci communes yi gën a développé Sénégal ni ñuy daanelee suñu kàddu di leen remercier vraiment si taamu bi ngeen ñu tànn pour ñu waxtaan ak ñun pour ñu mën a wax ak sénégalais yëpp di nuyu sénégalais yëpp di leen gërëmaat mais aussi di gërëm le président de la république son excellence Macky Sall lu liggéeyam parce que président de la république damay wax ne sénégalais yëpp dañu ko amal njukkal parce que président yàgg na ci réew mi mais li mu def ci diir bu gàtt bii ci bi dëkku taax yi mooy ñun suñu dëkk yi mais aussi ci monde rural bi surtout ba nga xam ne ñoom dañu jàppoon sax dañu leen fàtte kenn mosu leen boole si dara président intégré leen à travers le PUDC muy def ay mbir yoo xam ne ni kenn xalaatul woon ne Sénégal war na ko mun a def en si peu de temps ñun ñu di ko feddaliwaat suñu kóolóor di ko wax ne ko ay Baye Fallam suñu engagement ci moom am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem parce que ñun ay makiste lañ donc président de la république la ñu gëm moom la ñuy jàppale di ñaan suñu borom ambition yi mu am ci réew mi mu mottali ko mais aussi sénégalais ambition yi ñu am ci moom yàlla na ko suñu borom mottali. mot de la fin vraiment merci di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24h/24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revue de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.